حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد العليم وعلى آله وصحبه ذوي التعلم والتعليم وجعلني بجاهه ممن أتى الله بقلب سليم. ginnaaw loolu mbokki jullit yi mbokk yu tedd yi ñuy topp ak fépp fuñ mën di nekk ñoo ngi leen di nuyu bi gën a tey gën a sell gën a barkeel te bàyyi ko ci suñ borom te moo di asalaamaaleykum di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi ñu nekk ñu fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci lenn ci ndénkaani as cheikhul qadim xaada lahu laahu maxtaara lahu ndénkaanam yi nga xam ni daf koo jëmale ci mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yépp te lépp di njariñal kese lu àndut ak jenn lor ndax li mu wax ni nafaya nafun la yashubuhu darar ak ay jubale yoo xam ni dafay wëlbati mbokki jullit ñi ci ñu jublu foofu ci ni ñu war a àndante te nag liñ jël fas yéene ko fàttalante ci ndénkaani sëriñ bi mooy lim jëmale ci teggin yi nga xam ni mbokki taalibe yi moom la ñu war a àndeek mbokki jullit ñëpp te loo ci jël rek dafay mel ni am na xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko tudd junj ko ci anam gu leer kon sëriñ bi moo ngi dénk taalibe yi ci ni ñu war a àndanteek ñi gëm yàlla ñëpp mu wax ni ahbib li kulli muminin ma tuhibbu li nafsik yow mbokkum taalibe mi maa ngi lay dénk mboolem jullit ñi mboolem ñi gëm yàlla ñëpp na nga leen sopp te yàlla tax te lépp loo bëggal sa bopp nga bëggal leen ko soo ko defee day da nga dugg aljanna te kenn du la xisaab te loolu mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni gëm yàlla kenn ci yéen jullit ñi du mën a mat lu dul ni li mu bëggal boppam daf koo bëggal mbokkum jullitam kon mel na ni ba tey loolee rek la ñu sëriñ bi dénkaat ñun ay taalibeem ci ñu bëggal li ñu bëggal suñu bopp ñu bëggal ko mbokki jullit ñëpp ba tey mu wax ni gan moom maa ngi leen di dénk yéen taalibe yëpp saa su ngeen ko amee na ngeen ko fonk te teral ko ak donte gan ga melut na mu war a mel maanaam ab kàccoor la mooy waa kirimi dayfa wa in kaana fasiqan ba tey gan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa képp koo xam ni gëm na yàlla gëm na bis penc saa su ko yàlla andilee gan na teral gan googu bu baax a baax kon loolee rek la ñuy sëriñ bi di dénkaat ci ni ñu war a àndanteeg mbokki jullit ñi nga xam ni dañuy ñëw di ñu ganesi wala ñu ñuy ziyaara si ba tey nit ki yàlla daf ko bindee mu nekk ak i woy juram te léeg-léeg ay woy juram yooyu dem ba bàyyi ko fi bu boobaa teggi ni war a àndanteeg moom mooy li fekk ñoo ngi dund mu di leen topp te am yërmande ku ñeewantu ak lu man ci ak rafetal jëme ko ci ñoom ndax alquran moo ni wa wasayna linsaana bi walidayhi husnan ba tey suñu faatoo mu sax ci di leen ñaanal kem kàttanam rawatina ginnaaw jullik farata loole nag la sëriñ bi wax ni wadu li walidayka baada kulli farida sa ñaari wayjur su fekkee nekkatuñ fi li ma lay dénk mooy na nga leen di ñaanal ginnaaw boo julee farata gune te su fekkee ñoo ngi fi nag wa burra walidayka warfuq bihima suñ fi nekkee na nga leen di topp ci lépp lañ lay digal teyit na nga am ak ñeewantu bu baax ci ñoom ba tey sëñ bi wax ni kiñaan tamit nañu koy moytu rawatina ñu koy jëmale ci suñuy mbokki jullit ndax ku iñaan du doonum sang mukk wala taxsud ahadan min al muminin fa inna al xasuuda la yasuud kon kiñaan googu dafay loo xam ni bokkut ci melokaanu ab taalibe rawatina ab jullit tamit rawatina nag ab taalibe al imaamul Ghazali rahimahullah dafa waxoon ni
ki iñaan naka lay amee li mu bëgg te lim bëgg lépp mooy xéewalug yàlla gi mu xéewale ay jaamam di ay jullit ñu sell mu bëgg xéewal yooyee dañ ci ñoom ba tey mu wax ni ki iñaan naka la ko yàllay dimbalee ci kaw ay noonam te ay noonam weesu wu ñu jaamu yàlla yi gëm yàlla kese moom la waxoon ni alxasuudu kayfa yuzfaru bi muraadi wa muraaduhu zawalu ni'amillahi taala an ibadihi almuslimin wa kayfa yunsaru ala aadaihi wa hum ibadullahi almuminun kon mbokki juliti kiñaan lu mata moytu la te sëñ bi waxoon na ni ki iñaan kamu iñaane du mën a jariñu ci moom mukk laysa dantifaa'i bi fadli man aashara bittibaa'i ndax comme que daf ko iñaane rek du ko topp mukk te loolee kon lu mata moytu la moom kiñaan googu ba tey sëñ bi di ñu dénk ci ñuy rafetal wala bokk ñuy am ak njéggal ci saa bu ñu kenn tooñee ñun taalibe yi bañ ko topp ca lam ñu tooñee waaye ñu jéggal ko rek te yàlla tax ndax loolu dafa bokk ci makaarimul axlaaq yi gën a tedd mu tax mu ni wa in zalamaka ahadun min annaasi fa'fu anhu wala tantasir wala tad'u alayhi su la kenn tooñee ci sa mbokki jullit yow taalibe bi maa ngi lay dénk nga jéggal ko te it bul sàkku ngañaay ci kawam waaye bu ko ñaanal tamit genn ñaanuk musiba mu mel ni dafa bokk ci makaarimul axlaaq an taafu an man zalamak wa an tu'tiya man xaramak wa an tasila man qata'ak maanaam bokk na ci jikko yi tedd yi képp koo xam ni daf la tooñ nga jéggal ko te yàlla tax koo xam ni tamit daf lay xañ nga di ko jox saa sooy joxe te yàlla rek tax képp koo xam ni tamit daf laa dokk wala ginnaaw nga di ko jokku ngir jëm yàlla loolee de bokk na ci makaarimul axlaaq ba tey sëñ bi moo ngi wax ci benn dénkaan beneen di wax ni koo xam ni dafa jéggal ka ko tooñ day na xam ni yàlla tabaaraka wa taala dana ko jéggal kuy jox tamit képp ku ko xañ yàlla tabaaraka wa taala dana ko fay gën gi fay goo xam ni dana ko fàtteloo ka ko doon xañ la mu ko xañoon foofee ci àdduna koo xam ni tamit moo ngi jokk ku ko dog yàlla dana ko gërëmloo dana gërëmloo tamit loolu mu def te yàlla dana def ñi ko doon dog ñëpp dañu mujjee doon ay soppeem di ko jokk fu mu toll loolu la wax ni fa man afa an man zalama afa allahu tabaraka wa taala anhu wa man aata an man xarama jazaau llahu tabaraka wa taala xayran yunsihi xirmaanah wa man wasala man qataahu ardaahu llahu tabaraka wa taala anhu xata yasira muhibban lahu muwasilan lah ba tey kon bokk na ci teggin yi nga xam ni jullit bi daf ko war a àndanteeg mbokki jullitam rawatina mbokki taalibem te sëñ bi di ko dénk bokk na ca la moo xoon ni yow mbokkum taalibe mi képp koo xam ni daf la féete ak mag daf la féete kaw li ma lay dénk te mooy teggin yi ngay àndanteeg mooy na ngay rafetal jëme ci moom te it nga di ko teral te màggal ko sa kem kàttan képp koo xam ne nag daf laa féete ak ndaw maanaam yaa ko mag kookee na nga am yërmande ju toll ni ñaari waajuram yërmande ji mu am ci moom niki noonu tamit nga amul ñeewantu ci moom bu baax te loo xam ci lu baax mën ko koo laabire ak gindi ko ca nga def ko te yàlla rek tax koo xam ne nag ay kem ngeen ay moroom ngeen nga def ko ni sa bopp li ngay defal sa bopp nga di ko defal loo yéene sa bopp tamit nga yéene ko ni nga bëgg nit ñi di ko àndante ak yow nga di ko àndante ak ñoom sa mbokki taalibe yooyu soo ko defee day wala boog nii ma la dénk soo ko jëfandikoo da nga am ak mucc ci àdduna ak alaxira te it da nga am mbooleen li ngay sàkku ci àdduna ak alaxira kon ñu tënk rek waxtaan wi foofu ci ni yal nañu yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ni suñuy déglu dañuy déglu te ànd ak teewlu te suñ noppee xool la gën a rafet ñu topp ko ndax ñooñee la alquran wax ni alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana ulaika alladina hadahumullah wa ulaika humu ulul albaab kon yàlla nu yàlla defal ak dégg ak topp
te boole ñu ci gaa yooyu nga xam ne ñooy ñi mu jubal te ñooñee tamit ñoo di ay boroomi xel wasalaamu ala man ittabaa al huda حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليه